baax taxaw seetlu bi lan la tey benn xam naa ne lenn rek dañuy jël xanaa luñ ci yokk dañ ci yokk tàggat yaram muy mondial bi waaw muy dëkk boobu ñuy wax Fambine dëkk boobu nekk Sine Saloum waaw man bi ma seetaanee image sama yaram daw na te man yaakaar naa ni fii du Sénégal quoi gis nañ waa dëkk bi effort bi ñuy def di jéggi île bi pour mën a dem beneen dëkk mais wóorut parce que lu nekk nga fa ndox mi lu nekk fay dëkk en tant que Sénégal fii réew mi toll ak point yi ñuy ndamoo di wax pont fii pont fee Sine Saloum soriwul Fatick mënuñoo am pont boo xam ne daanaka ci 1 kilomètre lay toll xale yi war a jàngi di sacrifié wu di gàddu seen kii ku jumba sa saag daanu moom li nga matériel yi nekkoon ci saag bi yëpp ay yàqu parce que lu ci ndox laal kay livre yeeg lu ci ndox laal daanaka day yàqu léegi nag nguur gi amaana mënul jot fépp président mënul jot fépp mais am na ñu ko fa tegal di ko fa nekkal ay chef de quartier ba ci maire yi ñoom ñëpp ku si nekk da ngay alerte di rafetlu nag vidéo bi ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a génnee muy réseaux sociaux ñi nga xam ne ñu mooy réseau bu la neexee nga ni média beeg wala journaliste wala mais daal ñi ko génnee daal ñu ngi leen di jaajëfal parce que yu mel noonu il faut que ñu koy teel a wone Sénégalais di ko xam ndax nguur gi mën cee jot donte que ñi mu yabal liggéeyuñu moom tamit mu mën a gisal boppam yenn yi ñi nga xam ni am nañ doon ñu gis yenn ñu dénoncé ko parce que lii nii doy na waa trop tooy na ci xol en tant que ak fi réew mi toll ak fi Sénégal toll lii waa dëkk boobu moom waroon nañu mën am point bu ñuy jéggee dem jàngi parce que tamit boo nekkee góor goo xam ne bañkat nga doo gis loolu sa dëkk naan da nga fay toog da nga dem uti liggéey di ñaanal Sénégal mu jël mondial bi indil ñu ko fii incha allah.